jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar boo xam ne daan nay doy waar lool xaw a jaaxal ñu bëree bëri mu di rek Serigne Modou Astou Mbacké dëkkee foofee ca Touba ginnaaw kàddu ya nga xam ne ma ngi ko daa yëkkati di ko jëmee ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi di Sénégal moom nag ñëpp ràññee ko nag ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom Serigne Modou Astou Mbacké jamono ji nag moom la ñuy coow ci li nga xam ne rek moo di internet bi ginnaaw photo boo xam ne jamono ji nag ma ngay circulé ñu naan Serigne Modou Astou Mbacké rek moo ànd ak Antoine Félix Diome ca photo boobee nga xam ne jamono ji nag ña ngi koy gis fi nga xam ne rek moo di ci internet bi photo boobee jamono ji nag ña ngi koy partagé fu nekk nag jàpp ne Serigne Modou Astou Mbacké nag dafa daal di wor waaye nag Serigne Modou Astou Mbacké nag waxagul lenn loo xam ne rek daan na jëm ca mbir moomee jamono ji daal photo boobee nag la ñuy gis nag ñu koy partagé di wax ne rek Serigne Modou Astou Mbacké rek moom la ñu gis nag ca photo boobee nag mu ànd ak ka nga xam ne moo di Antoine Félix Diome jamono ji nag ña ngi koy laam-laamee ba xam moom laam déet nañu teewul mbokk mi nga xam ne daan na ci indi ay leeral del siwaat photo boo xam ne nii tabarkalla mi ngi dox ci diggante Antoine Diome tabarkalla ak Serigne Modou Astou dana jaaxal ñu bari loolu moo waral ñu bari naan photo bi est-ce que du montage déedéet loolu moom ma teel leen ko leeral photo bi lu authentique la photo bi du montage taalaaku laal du yàgg ba Serigne Modou génne ne leen photo bi montage la déedéet photo bi du montage photo bu lu am la léegi nag loolu moo jaaxal ñu bari ndax bu ñu gisee ñun patriotes yi li ëpp ci li ñu souffrir li ëpp ci li ñu tegu ci ay métit tabarkalla gannaaw yàlla ci kilifteefu Antoine Diome ci la amee tabarkalla Serigne Modou tey kenn ku ne xamee ko muy tenir discours yu radical di ko jëmale ci Antoine Diome buñ demee ba jëmmi jamono tabarkalla ñu jékki-jékki yam ci photo boo xam ne day wane ni ñoom ñaar kat ñoo ngi doon toog ñoo ngi doon waxtaan loolu dana jaaxal ñu bari looloo tax képp ku laaj sañ ngaa laaj. voilà mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yi mu nekk loo xam ne jamono ji nag daan nay jaaxal ñu bëri surtout ñi nga xam ne rek ñoo doon topp discours Serigne Modou Astou Mbacké yi nga xam ne daan na ko def nag di ko jëmee ci li nga xam ne rek moo di tolluwaayu réew mi di Sénégal ak kàddu ya nga xam ne daan na ko yëkkati nag di ko jëmee ci Antoine Félix Diome jamono ji nag loolee moo jaaxal ñu bëri photo bi nga xam ne jamono ji nag ñi nga gis ne dafa ànd ak Antoine ci photo boobee nag mu nekk loo xam ne nag daan nay bett jaaxal ñu bëri jamono ji daal lépp loo xam ne rek moo ci tukkee ko ci xibaar nag dinañ ko topp ci seen biir 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partage vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safo gi ak namoo gi jaa ngeen jëf